dalal ak jàmm fii ci canal YouTube VVTV waaw VVTV ñi ngi lay dalal bu baax a baax di la wax coono jeex na mën nga jot sa naafile ci bis bu ne te doo sonn doo woote ba sonn doo wër ba sonn bu fekkee boo ko ci membre abonné yi ñi ngi lay wax nga abonné gaaw incha allah coono jeex na di ngeen naafile seen kër ak ni mu gën a yombee boole kaak ay tuyaaba yu bari waaw VVTV ñi ngi leen di ndokkeel di leen ñaanal kooru jàmm jaa ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax a baax rawatina yéen ñi nga xamante ne si yéenay suivre seen bii di VVTV ñuy am mbégte mu rëy a rëy ci dikkaat seqaat ak yéen li nga xamante ne si moom mooy jotaay bi di def li nga xamante ne si rek mooy naafile jour bi ci weeru Ramadan bi tey nag ñoo ngi si 12e jour war a naafile 13e nuit ci weeru koor gi muy fukk ak ñetteel bi guddi ci weeru koor kon mbokk yi ginnaaw ba leen nuyoo di leen masaw ci mbas bi di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu musal si ñëpp te jëlee ko fi moom mi nga xamante ni si moo am kàttan bi di leen fàttaliwaat rek comme nin koy defee chaque vidéo ñu fàttali leen naafila na defee ndax am na ay mbokk yu ko sàkku woon kon mbokk yi dañ leen koy fàttali rek waaye xam nañ ni yéen ñi nga xamante ne si yéenay suivre vidéo bi xam ngeen naka la ñuy naafile waaye fàttalante dafa baax ci lépp loo xamante ni si ay nit séq nañ ko kon nan leen ko daan waxee rek naafile bokkut ak jullik farata bu fekkee tisbaar la wala tàkkusaan nga xam ñeenti rakka la ñeenti rakka yëpp ngay julli doog a sëlmal bu fekkee timis la ñetti rakka yëpp ngay julli doog a sëlmal bu fekkee fajar la nga xam ne ñaar rakka yëpp ngay julli doog a sëlmal amma jullik naafile nag bu fekkee jullik naafile bu doonoon téeméeri rakka sax par ñaar nga koy julli saa yooyu jullee ñaar rakka taaya sëlmal julliwaat ñaar taaya sëlmal waaye doo boole lépp julli ko doog a sëlmal loolu julli farata dong lan koy def kon mbokk yi dañuy dikkaat ak yéen ci naafile tey gi nga xamante ni si mooy fukk ak ñetteel bi guddi ci weeru koor naka la naafile gi demee ak naka lan koy naafile ak boo naafile ba pare njariñ yi ci nekk kon mbokk yi jullik tey gi mooy fukk ak ñetteel bi guddi ci weeru koor naafile gi ñaari rakka rek moom lay doon mooy deux rakka rek moo ni naafile rakka nekk nga jàng ci fatiha benn yoon kon rakka yooyu moom lépp ngay julleen doo sëlmal ndax ñaar kase la bu nekkoon ñeent wala kii na nga koy ñaar ba keroog muy mat waaye bu fekkee ñaar la rek doo ko def par benn waaye ñaar yëpp ngay julleendoo benn rakka bu ci nekk nag ci ñaar rakka yooyu fatiha benn yoon qul huwa allahu ahad juróomi yoon kon naafile tey gi ñaari rakka lay doon rakka bu ci nekk fatiha 1 fois qul huwa allahu ahad 5 fois muy juróomi yoon kon mbokk yi loolu moo nekk kon mbokk yi ku ko jullee comme nii ñu ko waxee defee comme nii ñu ko waxee ci bis bii ñu ko waxee mooy ci guddi gi fukk ak ñetteel bi guddi ci weeru koor des na ko tabaxal candeer lu rëy ca aljanna candeer mooy ab pale des na ko tabaxal pale bu ca aljanna loo xam ne dana am juróom-ñaari néeg kon pale boo xamante ne si dana am juróom-ñaari néeg yoo xam ne lépp wurus lay doon kon juróom-ñaari néeg yooyu yëpp wurus lan leen di defare néeg bu ci nekk dana am junni lal te juróom-ñaari néeg yooyu néeg bu ci nekk dana am junni lal bu ca nekk dana am soxna ci sa nekk kon lal bu ca nekk dana am as soxna ci sa nekk te dees na ko bindal tuyaabay ku wóor 20 at ak julli junni rakka kon dees na ko bindal tamit tuyaabay ku wóor 20 at julli tamit junni rakka kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal macha allah di am mbégte mu rëy ci topp gi ngeen ñi topp di am yaakaar ne mbir mi neex na leen te itam yéen a ngi koy topp te itam yéen def di si jariñ seen waa kër comme ni leen koy waxee di leen ko def di ko ànd ak seen waa kër ñëpp mën see jariñu xale ak mag ak ndaw boo mënul nekk nga jéem kaa def te itam saa yoo si jotee di ko jéem a partager pour ñëpp mën see jot kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu
sur WWTV lu yomb la ginnaaw bi nga rechargé ba dugg chaîne bi da ngay bës fi la bindal s'abonné après nga bës cloche bi bës tout bu ko defee bépp vidéo bu ñu dugal rek di nga si mën a jot jaa ngeen jëf.